nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex moox la li xew ci réew mi askanu sunu gaal moo Sénégal woo ma laaj leen l'observateur li mu nu indi ndaw si day yaram day gaañ doom ji ci jëmi boppam laa la wax moo sàcc ab téeméer doomi femme bi laa la wax déglu leen ab téeméer la sàcc yëgle kaay gi naan man randal ga mu ko randal yaay ja jël ko tàngalum ndox ba mu tàng jër mu jël loxo ya dugal ca doom ji ñaata at la am ñeent xam nga bu doon kuy bayal naan at ya ma tew kook nangam ak xale laak lu ni mel du ko def da koo lakk ci mbir mu ni mel ngir mu bako maa la wax lii est-ce que réew mi tolluwul fii ku ci am xale bu réew mbaa muy sàcc mbaa muy wax naka sudul noonu nga corriger ko mu teel a ba moo gën muy màgge population bi di corriger de ma yow tàngalim ndox dugal ci baaraama gën mu doon mag sàcc ñu taal ko de ku wedd laajal ka doon sàccub Jakarta ca Thiès dañu koo taal man bii xibaar bi ma taalee ba dugg Dakar Buzz gis ko damaa yéemu yëgle kaay gi naan man lu mu doon ma naan ko xanaa benn xale boo xamante ni laa wax Murtala lay wuyoo bu sukkandikoo ci yaayam ci jëmi boppam ko joto xamal mooy aw borom saret la doon gita ngaasal ca gaaraasu daaru waa ji génn jaasi col ko ci aw bopp yëgle kaay gi naan man jaas ja daa des ca bopp ba seetal lii Murtala faatu nii dem à fleur de race gone gu ndaw faatoo ndaw moo ma deene aw borom saret waa li nga xamante ni moom la war a yor moo di xiir gum na ali ngir dàq fas wax léeg-léeg nag ñu yor ngànnaay ngir ñi leen di tooj waaye core moom daa ëpp na ba jégg dayo bàyyi Murtala yëkkati ay kàddu naan sama doom dem na ku dal dem na ku jantal dem na ku élégant dem na jàmbaar dëgg dem na ku bëri woon bayra dem na ku doonoon sama xarit lool dem na cey sunu réew mi la réew mi quotidien yëgle kaay naan man démb ci jëmmi boppam laa la wax gis nga ngir rek xeex agression yu bari yi am ci réew mi askanu sunu gaal meurtre yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku te dara waralu ko dul insécurité police ci jëmmi boppam dugg na ci dëkk bi génn guddi mu jàpp ñeenti téeméeri doomu aadama ak benn yoo xamante ni dalay leer ni ñi moom teguwun ci norme matuñu sëkk lañ leen doon doye yëgle kaay gi naan man ñun leen nipp ngoy jàpp laa la wax nii bu nu ko dëkkee bu yàggee ñaawtee fa criminalité ñiy wër ci dëkk bi di jameeka raye dina jeex meurtre yi nga xamante ne mi ngi am di amaat dogaale fekk ci këru néegub jàmbur naa ko indi saak bekk yu ni mel jeex ci réew mi fii de la réew mi toll guddi gu jot ñoom takk dar yi génn dugg ci gox-goxaan yi laa la wax def ay jackpoint maa la wax lii ma ne bu nu ba fenn nanu dem ba ci village yi sax kay fépp soxla sécurité fi mu toll nii temme ndax sikk ma lakkandoo hey fu nu jëm lefe yëgle kay naan man kaa ñu dem fa nga xamante ni moo di diggante Gambie ak Sénégal ci jëmi boppam benn waay bu yu ci turu Assane Diagne la sant moom la ñu jàpp ak fukk ak ñeenti kilogramme drogue moom lañ ko ngoyee yëglekaay gi naan man lii ñaaw na grand panel yëglekaay naan man dëkk bi ñàkk a wóor ci jëmi boppam laa la wax am na ñu yëkkati ay kàddu wax sax lu metti lu doy waar lu ñuy dunde am na jenn jigéen joo xamante ni waaja mu nekkaloon da koo trahir yëglekaay gi naan man jigéen ji nee na dem naa bay engagé ay délinquant ay wëyu ay bëndi laa wax ngir ñu dammal ma aw tànk waaw damm tànk ex bi ko trahir seetal lii moo ndax jar na ko kii moom ni ñun sunu frère ci jëmi boppam aw drogué la maanaam day drogué daanaka lu ci ëpp day jël aw paaka di ñëw di menacer nit ñi am na bis laa la wax jéem naa jam sax sama baay moo duñ ko teel a boole jàmm day mënta am fu dëgg amul turbine yëgle kaay naan man ay waay ñun fu nu jëm ak gone yi nga xamante ne ñooy jël gaalu looca yi moo ne da ngaa foog ni rey yeeg jam yi doo ngay coow ci réew mi leneen liy coow ci réew mi mooy gone yi jël gaalu looca yi di dëkk géej gi naan dañuy dem léewu tugal ubbil yéene kaay bi téeméeri nit ak juróom fukk yoo xamante ne laa wax ay jeune lañu ca Mbuur ba nu sooboo ci géej geeg nege ni yëgle kaay gi naan man toll na ci ñaar fukki fan kenn amul seen benn nouvelle bés bi la jour yëgle kaay dikk ak ñun ci jigéen ñi nga xamante ne ñooy jéem a tukki seetal ma lii di jël gaal looca yi di dem ndaw si di woy tuturu Aminata nee na sunu gaal ci jëmi boppam ndox ma mu jële ko gàllankoor yëgle kaay gi naan man ñoom nee na fukki jigéen a ngi woon ca gaal ga Seydou Nourou Diané yenn jigéen yi nga xamante ne ñoom ñooy tukki laax dañ leen di abuser utiliser leen stress di leen bëgg a rey taliba naan kaay ma xamal la nag gis nga nekk di sëy ànd tokkuk tiitaange de mënta ne am na ci ñooñ duñ tal loolu laa la wax lu ñuy tal mooy xool naka la ñuy def ba suwee seen bopp ak naka la ñuy def ba àggal ca palais wala ca primature le quotidien yëgle kaay naan maan yenn médias yi ci jëmi boppam laa wax di ay médias yi privé fi mu toll ni tembe dañoo waaru jomet la ñu def ñoom nee ñu gisagunu seen bopp ci nguur gu yees gi lee ñoom day li ñu gis mooy xàjj ak seen dafa mel ni dafa am ci couverture médiatique bi am ca palais ak ca primature ñoom gis nañ ni dañoo mel ni lu leen beddi duñ leen woo yenn taskati xibaar yi jàpp ni gaañi dañ doon soog a ñëw nan mayante temps waaye ñoom fi mu toll ni tembe li ñu nemmeeku mooy ñii de tiktokeur yi ci jëmi boppam leen gën a jox bopp ak yenn influenceurs yi nekk ci réseaux sociaux yi ngir assurer communication nguur gu bees gi rédacteur en chef Sen TV ma nga naan du média yëpp la ñu censuré am na ci ay média yu ñuy woo fi mu toll ni tembe ak i tiktokeur ngir ñuy teew ci yenn ndaje yi Seku Jéeme bu Set TV yëgle kaay gi naan man gis ni mbir mi lu ñaaw la moom nag daa gis ni njiit yu bees yi dañoo bëgg a wut seen média yi bopp yi nga xamante ni mooy téye seen communication jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany Le Regard yëgle kaay naan man Bougane wax na de wax na ba wax ci ñi nga xamante ni
ñoom ñoo di waa APR Benno Bokk Yaakaar naan leen tey leen xanaa xamoo leen ni sénégalais yi ci jëmi boppam dañ leen a effacé Benno dañ ko effacé ci seen mémoire après 12 ans yi nga xamante ni 12 ans de souffrance la Bougane Gueye Dany wax de 12 ans wu injustice la mal gouvernance delloo sunu démocratique ginnaaw ay bor yu kenn xamul nees koy maîtriser moom Bougane yemul ci ñoom wax na ci ñi nga xamante ni ñi ngi soog a ñëw ma nga naan 6 mois de gouvernance réew mi yëngu signal yëpp rouge Tribune yëgle kaay naan man Bougane Gueye Dany kay mayul dara Macky ak Pastef waaw ka nga xamante ni moo tax ñu xam Pastef parti bi yëgle kaay gi naan man kooku Ousmane Sonko lay wuyoo premier ministre yëkkati na ay kàddu de jagleel ko ñi nga xamante ni laa wax ñoo nekk ci bâtiment administratif yëgle kaay gi naan man lépp lu jëm ci wàllum consommation informatique d'appareil électronique nay leer tere nañu télévision ci yenn lieu yi ba mu des bureau DG ba ak direction ba maanaam foo xamante ni mbooloo dañ fay daje waaye bu loolu weesoo moom yenn appareil yeeg yenn karang-karang yeeg yenn yi nii taal ci biir yenn bureau yi moom des koy tere Le Soleil yëgle kaay naan man moom kay kaay ma xamala 17 mesures jëlees nanu ko laa wax ngir wàññi facture état bi ndax kat état bi daa gis ni li muy fay ci facture daa bari Walfadjri quotidien yëgle kaay naan man réduction des dépenses publiques par ici les niches maa la wax lu ni mel laas yëgle kaay naan man facture bu ëpp 71 milliards en énergie les nouvelles directives du PM Sonko wax na de nee facture bu cher moom bu état moom faaw mu jeex moom ci réew mi moom surtout quotidien yëgle kaay naan réewum Sénégal ndax xam ngeen ni mandat député 14e législature bi fi ñu toll nii tembe ci en sursis la nekk ginnaaw avalu conseil constitutionnel gi la carte blanche de Diomaye surtout quotidien yëgle kaay naan man moom kay dissolution programmée de l'Assemblée nationale ca lay wax naanu wax leneen wax ci wàllu wéq jiital gi Aliou Cissé yëgle kaay gi naan man woon a ñaar fukki joueur am ak juróom bennam ngir ñu war a laale ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Burkina ak waa Burundi yëgle kaay gi naan man ci CAN 2025 gi les éliminatoires Le Soleil yëgle kaay naan man ñu séntu fa retour Sadio Mané ak Jacobs Walfadjri quotidien yëgle kaay naan man du Habib Diarra xam nga ko Cissé nag da koo nar a sacrifié mu nekk joueur bi nga xamante ne bokk na ci joueur yi gën a utile ci milieu terrain bi lee Aliou Cissé yëkkati ay kàddoom naan taxaw leen déglu leen ma xam nga lan mooy ambition wu Sénégal équipe bi lee waa mooy gagné beneen CAN moom la ñu soxla fi mu toll ni tembe waaye soxla wuñu ay wax ak barabara enquête yëgle kaay naan man Sénégal pare na ngir daje ak Burkina Faso ak Burundi woon leen ni ñun ay ndaanaan dëgg la tas sa baara mun a tës wane suñu bopp dem ba mu jeex lañu xam si du quotidien yëgle kaay naan man 26 lions sans Boulaye Dia mais avec El Hadji Malick Diouf xawma El Hadji Malick Diouf xawma Sadio Mané xawma ku mën a doon waaye ñun li ñuy tëwoo mooy gañ rek neex say laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caageen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi yéen xarit yeeg dëkkandoo yi nga xamante ni yéen a ngi may bàyyi xel un peu partout au Sénégal ci biir réew mi waaw ak bitim réew itam yéen a ngi may teewlu ci àdduna bi yëpp wër nga këpp macha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kenn ku ci nekk ci yéen fa nga nekk di ma teewlu tey le samedi dëpp ak le 31 août 2024 donc ñu jaajëfal leen bu baax a baax di ñaanal week-end jàmm mboole seen gaa ñi nga xamante ne ñu ngi doon génne di Gobari Dias di lundi au vendredi ba samedi sax am na ci ñoo xam ne liggéey nañ ba samedi sunu genre gi donc ñu ñaanal leen week-end jàmm ak salaam dem ci njaboot gi toog waxtaan kafoore jox leen temps nag bu doy sëkk waaw da ciy baax gaa ñi bu ngeen liggéeyee ba week-end jot ngeen dem seen kër yi bu leen créer séminaire bu leen créer réunion bu leen créer dara dem leen seen kër yi toog ak seen soxna yi toog ak seen njaboot gi ñu miin leen xam leen mais da nga ciy gis ay doom yoo xamante ni dañuy dem ba màgg du ñu miin seen papa duñ ko sax a ñeme dañ xam ni kii mooy sama papa nangam mais duñ ko ñeme duñ ko xam ndax lim leen di gis moo bariwul kon bu ngeen demee toog di lundi ba vendredi jàpp samedi donc day yella ngeen dugg ci kër yi dem ci seen famille yi nag waxtaan ak ñoom saafonteeg ñoom da ciy baax waaw da ciy baax kon gaa ñi rek waaye ñoom maa ko ñaan xam nga damaa ñaan rek doom defal leen ma loolu dem leen ci seen njaboot gi ngeen passé ak ñoom week-end yi da ciy baax waaw ma ne ko da ciy baax waaw waaye liggéey rek topp liggéey bi rek liggéey bee ma téye liggéey bee ma naa liggéey bee li dëgg la ndax boo liggéey doo am loo leen jox dëgg la de man akama cee ànd waaye nag da ciy baax nag ngeen di dem di seeti famille bi xam nga waaw maa la wax lii waaw léegi waaw mais am na ñoo xam dañuy toog weer duñ dem weekend déet waay bu ngeen ko mënee di leen ko def bu ngeen soriwul yenn sori yi tamit ndax gars yi ñi ngeen tem ñu naan faal xëy na daa jige déet ngi noonu daal patriote bi maa ngi lay jaajëfal kontaan naa ci sa kàddu sa commentaire macha allah kontaan naa ci yow Alioune Saliou maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Jaja Serigne Abdou Salam Sarr ak toute l'équipe de Tektal ak Jàmmoo ñëpp staff bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàcc waay Jaja
Diop noo def Lamine Touré Pathé waaye sama xarit nga Abdou maa ngi lay nuyu Cheikh Wade ci commentaire yi ñi may tudd seen tur dañoo commentaire bu kenn ni faal daa tudd kii bàyyi kee danoo commentaire Assane Xaadim Tegtal ak jàmm Assane gars yi ñii danoo commentaire de Baye Dame borom njëre Amadou Papi Diagne Mor ñii danoo commentaire Njaay doos policier ñii danoo commentaire ay fay Khady Anne maa ngi liy bëgg Ami Jabaay Mamadou Lamine la famille ñingeen képp ku sant ñinga moo xam nga dëkk ca gàdd maa nga dëkk ca bul fa gis naa ni ngeen di taxawoo seen jarbaat bi bég naa ci yéen waaw ñoom samay ndijaay lañ parce que sama yaay foofu la jógee macha allah kon faaw ma di leen jaajëfal waa pirum ndër yi yéen samay bàyyi ngeen képp ku fa ne bëgg naa la faa leen cërin tëgg ñankaad foofa waaw ñëpp rek njaga ñaaw njaga rafet ñëpp maa ngi leen di bëggee Mamadou Lamine Ndiaye Mor Cheikh maa ngi lay bëggee El Hadj Ba ab sa kii maa ngi bëggee El Hadj Sakho ñoom Michel Tine ñoom ak ab Bijou Ndiaye xam nga Bijou Ndiaye dégg loolu kii xam nga ne turam bii waaw Fatoumata Bintu Diallo ñoom Binta Sarr ñoom Keba Dia Papa Diop Cheikh Omar Diop Omar Diallo ku commenté ma tudd sa tur Ana Pouy maa ngi bëggee Dame Basel sama xarit maa ngi bëggee Pape Faye di bëggee Baye Modou Yadd ma bëggee Guèye nee na ma Fall damay yàlla na nga am rajo Baye Modou Yadd ak télévision Maodo Kane amin may sax maa ngi lay bëggee Mame Diarra Guèye wilaay ni ma mënee animation musicale ni ma ko mënee bu ma toogoon ci ab rajo di ko def ba yëgal son bi ba wàcce waat ko ba wax samay kel nga ñamat ak samay jungaa ngaaj yée da ngeen di kontaan ñëpp dinañ ma laaj luy jungaa ngaak lépp dinañ ma ko laaj am na olof bu garaaw bu ma leen bëgg a laaj waaw am na olof bu garaaw aw nit ak xar géppeñ ñaari baat yooyu xamoo leen ko waaye suba altine dinaa ci ñëw gën koo yaatal ñu waxtaane ko waaw damaa garaaw Laat Diop Maodo maa ngi lay bëggee bu baax a baax Modou Samba Balde Dame Kunta Maodo Kane wax naa ko léegi Mbay Abdou maa ngi lay siyaar Mbay Wade sama xarit la Ousseynou Thiaw Fall Café ak ñëpp rek bàyyiwuma kenn gaa ñi joxante dig daje waay ba suba ak jàmm ak salaam waay jërë ngeen jëf jaxate nu ngeen def bàyyi na nga ci jàmm merci beaucoup jërë ngeen jëf waay